bisimilah bul fàttee abonné boo bëggee jot lépp loo xam ne koy tàmbal fii ci Gumbala Murit. fàtte dee rek kay waral nit a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a beew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ko ne sew koo xam ni xam na ni dee ngi ñëw te faaw mu ñëw ni nemm rek a ko war tey jéem a daw yëfi ndaw tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis dee gaa ngi dàq te day jot ñëpp kenn du ko raw lépp mat la tiisoo lu dul mooy yàlla giy juru xay lépp mat la bëggit lu dul njub dong giy juru yiw loo wér-wérit wopp bis loo tedd tedd torox loo mën-mënit tële bis loo wax waxit ni selaw loo sant ni mbas loo maare ni cam loo jaglu tawat àdduna yeewu ci yow bul bëgg nag lu fi nekkul bëgg loolu di mbir àdduna kër la gu ñuy dox jëm ci kër gi ca kaw àdduna kër la gu ñuy sonnee ka jaamu di daw àllaaxira di këru xéewal lu bon du fa ñëw koo xam ni nekk na ci jaamu tey ba dee ci bu wér soo ëllëgee ñépp ñeekoo ñee te bokk ko naw lu ab jullit mën a am tey jii ba koy nuru mbég yóbbal la rek na koy santee ka jaamu di daw kër jii deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy ku mën di fàttee ka beew bul fàtte